اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وجل هذه الأمداد جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى السعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نزلت إليها أبدا. Mbay mu jox ndigal nag maam seet bu ndaam cekkeen war a jàng xatmi bi ñu déglu ko mu jàng xatmi bi ñu ñaan rek lépp luñ ci jaamu rek yàlla nanguñu ko bi yaay sëriñ bu jot sëñ maam seet la ñuy bàyyi mu jàng xatmi bi. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin. ok salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. nuñ leen ko waxee woon rek tey jii noo ngi ci màggalu Kër Mbaye ba tey tombé 22 janvier ci atum 2023 ñoo ngi taxaw ak Serigne Massamba bokk ci jëwriñu liggéey bi nit ki 10h nag ba waxtu wi ñuy wax ak yéen 13h30 tegal na lépp ñoo ngi doon ci kaamil yi ñu bëgg nag dégtal leen liñ ci jàng ci ay kaamil yi nga xam ne dafa béy ko ci feneen ak tey jii nii yuñ jàng yëpp ñu tënkal leen ko incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu comme ni ko Cheikh Mamadou Lamine waxee borom Bamba TV ñu ngi koy nuyu di ñaan kuréel gi suñu borom yokk ko rawatina waa Kër Baye Ibou gi nga xam ne moo nekk poste Kër Ayib saa yu ñu leen soxlaa dañuy ñëw tey si bis bi te jàpp nañ ñu ko. ni mu ko waxee depuis 10h ba léegi ñu ngi si njàngum alxuraan mi si gox yu fasante ko kolëre ñëw teew fi ñenn ñi ñëw indiwaale seen kaamil ñenn ñi ñëw tam ñu jàng si barab bi. kaamil yi nga xam ne moom lañ fi njëkk a jot ñu ngi bàyyi ko Italie di suñ jëwriñ sëñ Basirou Seck di doom ci Alaaji Abdou Koura nga xam ne tukki tàggalewut koog lislaam moom heure bu nekk mu ngi jàng kaamil di si def jàng na si ñaari kaamil ak addiyaam man mi di wax ak yéen jàng si ñaari kaamil Ousmane Soutou jàng si benn kaamil Babou Dieye ci màkk ñegeen di doomu Alaaji Haali jàng si ñaari kaamil Modou Muxtaar di doomu Alaaji Abdou Koura di am caatam jàng si fukki kaamil ak ñaar Cheikh May moom it dëkk ci dëkk bi di rakk ci imam bi jàng si ñaari kaamil Aada Xoja di sama jarbaat jàng si ñaari kaamil jataay bi ñi jàng si juróom-ñeenti kaamil si jàkk ji Babou Seck di sama rakk tam nekk Mbour jàng benn kaamil Alaaji Abdou Saako ci màkk ñegeen jàng juróomi kaamil Ousmane Saako ci màkk ñi ngeen tam jàng ñeenti kaamil Alaaji Omar May di imam bi jàng ñaari kaamil Baye Ousmane Soutou tam jàng ci bisimilah rahmaani rahiim ñeenti junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent lépp ñi def ko ngir taaralee ko bis bi loolu daal mooy loo xam ne moom lañ fi def nii di wéyal liggéey bi rek fu ñu ci toll ci waa Bamba TV di ñaan waa Kër Baye Abdou ñu yàgg fi loolu te ànd wér ba am ay télé barke Cheikh Khadim. ok jërëjëf sëñ Massamba. incha allah.